masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. fadilatu cheikh sëriñ Mouhamadul Xabbaan Mbakke ibnu cheikh Mouhamadul Fadil. fadilatu cheikh Ahmadul Badawi ibnu cheikh Mouhamadul Fadil. ak cheikh sëriñ Tàkku Mbakke ibnu cheikh Mouhamadul Fadil. ak mboolem délégation bu mag bu tedd bi nga àndal ci njabootu cheikh Mouhamadul Fadil di ay mbokk ak ay taalibe. fadilatu cheikh sëriñ Abdul Muhaymin Mbakke ibnu cheikh Mouhamadul Murtada. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi teew ci jataay bii ak mbokki jege ñaale yi noo ngi leen di nuyoo ba gën a tedd, nuyoo ba gën a yiw te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo boobu ci tuuru sëriñ Babacar Ndiaye mi nekk xalifa sëriñ Ibrahim Ndiaye, ci turu sëriñ Ibrahim Ndiaye moom Baye Sëriñ Ndiaye Gédé mi nga xam ne moo ko teewal wuutu ko ci jataay bii ànd koog mbooleem njabootuk sëriñ Ibrahim gépp. noo leen di nuyu di leen dalal ci fii di Touba Taysiir di bërëbug sëriñ Ibrahim Ndiaye bi nga xam ne mi ngi ko sancoon ci ndigalu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. mu sancoon ko ci ndigalam ngir mu jaamu fi yàlla, dundal fi lislaam, waaye tam yar fi njaboot gi. bala ñuy jàll xëy na rek ci ak fàttali wala ak xamal lenn ci ndaw ñi kan mooy jëmmi sëriñ bi moom mi nga xam ne mooy sancoon bërëb bii ak moom mi nga xam ne moom lañ dara jaale jataay bii. ci tënk rek sëriñ Ibrahim Ndiaye mi ngi ganee àdduna Jolof ca dëkku waajuram Xaalimor Basin Ndiaye dëkk ba ñu daan wax Ndiayeen Kàdd ci atum 1878. waajuram boobu ñu wax léegi muy Xaalimor Basin nekkoon xaali Jolof, doon boroom xam-xam, nekkoon nitu diine, doon sëtub tafsir Demba Buna Si ndax moo jur yaayam Basin Si. waaye Basin moomee nag maam Mati Mbàkke moo ko jur ñaa ko Mati Joosi, mu doon doomu Ahmadou Farimata mi nekkoon taawu Maam Maram. sëñ Ibrahima waajuram mu jigéen di soxna Asta Mbàkke doomu sëriñ Mor Jee moom maam Ibrahima Awa Ñang moom Maam Maram. soxna Asta Mbàkke moomee nag yaayam di soxna Aysa Balla di doomi maam Balla moom Maam Maram. sëñ Ibrahima mi ngi jànge alxuraan karim ak li ëpp ci xam-xam ci loxoy waajuram moo ji muy Xaalimor Basin Ndiaye. suñu borom def na ko tawféex mu teel a ràññiku lool ci alxuraan ak ci xam-xam, waaye nag am tawféex nag yu gën a kawe mooy teel a dugg ci loxoy Cheikh Xadim ndax waajuram muy Xaalimor Basin moo ko jébbaloon Serigne Touba moom ñaar ñu bokkal jenn ndey muy Serigne Cheikh ak sëñ Babacar. tegoon te kàddu nag ëllëg yomal xiyaam sa ñetti jarbaat yi yow laa ko laaj. looloo taxoon sëñ Ibrahim taxaw woon ak Serigne Touba lool, nekk moom tam ci bërëb yu bari. fekk na ko gànnaar, nekkoon naa moom Ceen Jolof, nekk naa moom Njaaréem ba ni mu ko joxe ndigal mu ñëw sanc si fii muy Touba Taysiir. mu bokkoon benn ci dëkk yi nga xam ne ci ndigalu Seexul Xadim lañ ko sance woon. mu nekk fi kon diiru ak dundam gépp mi ngi ko jeexal kon ci jàng ak jàngale ak yar njaboot gi, waaye itam dundal lislaam jaare ko ci yoonu Seexul Xadim. ñu bari ci ak njabootam ak bokk yi nekkoon ci ay loxoom ci njàng moom yi mu génne ay kàngam ak ay kilifa ñu fees lool ràññee ko ci askan wi. mel na ne suñu change bi junñi nañu bari léegi ci ñoom ba tudd ci kenn koo xam ne doy na sëkk muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne moo doon imaamul aïma nga xam ne ci Touba Taysiir gii penc mi toog yàlla def na fi la àggale alxuraan ci loxoy sëñ Ibrahim Ndiaye. mu nekkoon kon borom xam-xam di ab yarkat bu rafet tam nu mu daan yare
ndax bokk na ci lim ràññikoon mooy dafa daan teel a jëmbat tawxiid ci dënnub donga yi nekkoon ci ay loxoom. bokk na ci lim siiwoon mooy fonk alxuraanul karim ba daawul jóg ci aw làmmiñam. doxoon ci ab natt bu yéeme mooy moom bu daan dem ci bërëb ak bërëb am nattukaayam daawul ay kilomètres ak ay séefo waaye danaan bëggante bërëb sàngam ak bërëb sàngam nangami xisib la wala nangami robo bi maanaam buy génn rek tàmm naa tari ba keroog muy àgg loolu muy am nattuwaayam. waaye mu bokk tam ci ab taxawaayam ci ak dundam ci tënk mooy daan tasaare njàngaleem Serigne Touba ci biir njabootu boppam waaye tamit ak mbokk yi nga xam ne nii daa jaar ci ay loxoom rawatina ñi àndoon na moom ci Serigne Touba tax yu ay taalibeem te tasgaaw gënoon a tasaaroo lool ci tund njàmbur ak Kajoor. waaye nag li ñuy tëjee rek mooy li ëpp solo ci ak dund ca moom la ñëpp ab jullit di wëti ca mooy ngërëmu yàlla suñu borom Serigne Touba da ko seeraloon xam ne ko sa borom mi la bind gërëm na la Ahmad yow Ibrahima yonentu sansam bi tax ñu bind la gërëm na la man Ahmadu mi nga dox sama diggante ñoom it gërëm naa la ca nee nañ naa ko wutal seere soosu mi ngi woon ci biir loxoy njaboot gi am naa yaakaar bi fii wax ak yéen génnu leen. kon kooku mooy Serigne Ibrahima Ndiaye ci tënk mi sanc bërëb bii mi ngi génn àdduna ci 1934 ñu denc ko fële ca Gédé dundam nekkoon juróom fukki at rek ak juróom benn kon taxul mu yàgg ci kaw suuf lool waaye nag gudd na fan ndax jeexit yi fi bàyyi. bokk na ci njaboot li fi bàyyi Serigne Ndiaye Gédé mi doon taawam tam tuddoon ko Cheikhul Khadim bokk na ci Serigne Aliou Ndiaye bokk na ca Serigne Mbusoobe Ndiaye Serigne As Ndiaye ak Serigne Mor Ndiaye Koppe ñii la bàyyi ci doom yu góor waaye bu dee ci jigéen mën nañu soxna Aminta Ndiaye la fi bàyyi ci li ma xam ak soxna Awa Ndiaye ak soxna Basine Ndiaye. kon kooku mooy Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moom lañ dana jaale jotaay bii fii ci Touba Taysiir kon sëriñ bi ñu ngi nuyu mbokk yi di yeesalaat tatagal gi ci bërëb bii nga xam ne seen bërëb la ci jotaay bii nga xam ne mi ngi bokk ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab di bis bu màgg ndax am na ci weeru màgg ay xew-xew yu màgg xew ci xewe ci gën ci mbindeef yi waaye nag xewe ci ki nga xam ne tey mooy suñu waayu bopp ji muy Cheikh Mouhamadou Fadil ibn Cheikhul Khadim bis boobu nga xam ne kon ci waajtaay njaboot gi yëkkati nañ cër bii cërale ko sëriñ Ibrahima Ndiaye ak njabootam te bu ñu waxee njabootu sëriñ Ibrahima rek mal nañ ni moo ngi bokkal maam Asta Mbakke ñëpp ñu ngi ci biir maam Asta Aïcha te mooy njabootu sëriñ Cheikh Ndiaye ak njabootu sëriñ Ibrahima Ndiaye ba ci sax man ne ñu bokkal maam Xaali Mor Basir yëpp mu njaboot sëriñ ma Omar ak ñeneen ñu mel ni ñoom. kon jataay bii nekk na teraanga ju mat sëkk teraanga dëkk ab ciir tam bu mat sëkk ab ciir loo xam ne njaboot gi yëpp yëg nañ ko safoo nañ ko tey jàpp nañ ko ndax am na lu bari lu muy tegtal ci ñoom waaye nag dugguleet teraanga bàyyi ko kër Cheikh Mamadou Fadil ñëw ci kër Serigne Ibrahima Ndiaye ak njabootam lu bari ci taarix mën na koo seere loo xam ne tamit ak mbokk war na koo waral ndax juñ nañ ko sànq waaye jaxasoo waral na ko ak séq tamit waral na ko bu dee ci bokk gi liñ tënk sànq doy na sëkk waaye la ca gën a gàtt rek dañaan ñoo dogoo maam Balla Aïcha ndax boo ne maam Balla Aïcha ni maam Mor Anta Sali ni Cheikhul Khadim ni Cheikh Amadou Fadil waaye boo ne maam Balla Aïcha ni soxna Aysa Balla ni maam Assa Mbacké ni sëñ Ibrahima Ndiaye kon loolu doy na sëkk ci ak bokk gu gën a jege waaye jaxasoo gi nag moo gën a kawe ndax sëñ Fallou dafa taxawoon taxawaay waajur ci njabootu sëñ Ibrahima diggam ak sëñ Ibrahima ci ak dund moom fa dafa war doon dox ci ak fonkeel ak ci ak jaxasoo ngir li leen boole ci bokk bu doon wax ci aada mooy ab sangam waaye tamit di doomi ab sëriñam lu ci nekk doxal lañ ko mat sëkk waaye la ca gën a fés nag mooy gannaawam njaboot gi ak am lante gu wér sëkk am na ca ndax Sëñ Fallu uuf na leen nii ak njabootam ni waajur di uufe ak njaboot waaye uuf na leen tamit nii ab kilifa di uufe ñamu yilif ndax loolu moo doxoon seen diggante am lante googee nag fés na tey taarix yaakaar naa àggugul sax fu mu koy bind bay noppi ba tax man koo fàtte te buñ ci joxul misaal rek diggam ak Baye Serigne Ndiaye Guédé mi nga xam ne moo magoon ci njabootu Serigne Ibrahima Ndiaye mu doy sëkk ndax Sëñ Fallu taxaw na ko taxawaayu waajur Baye Serigne tam topp na ko toppaayu doom ju mat sëkk waaye tamit ab taalibe bu war a topp ab sëñ ca na ko war a toppee Sëñ Fallu tam delloo ko ci ay teraanga yoo xam ne yu bari na loolu yoo xam ne mën naa am jotaay bi sax du yaatu ngeen ñu koy tudd waaye mën nañu loolu doxal seen diggante dañ koy joxe moom misaal rek waaye noonu la lawe nag
ba laal ci biir njabootu sëñ Ibrahima gépp kon mën nañu jaxasoo googu ak ànd boobu yàgg na lool ba àgg sax ci darajam nag ak séq ndax tey jii néewaana fooy dem ci kër sëñ Ibrahima ca doo fekk lu bokk ci kër sëñ Fallu wala nga dem ci kër sëñ Fallu ca doo fekk lu bokk ci kër sëñ Ibrahima maanaam foo demee kër sëñ Fallu da nga fekk ay sëti sëñ Ibrahima Ndiaye waaye boo demee kër sëñ Ibrahima tam fekk fa ay sëti Cheikh Mahamadul Fadil kon loolu day tegtal rek ak jaxasoo goo xam ne wala ak mbokk goo xam ne waral na lii mën a am tey ak lu ko ëpp rawatina bu dee ci wàllu pas-pas suñ diggante Cheikhul Khadim nga xam ne moo gën a kawe lépp tey jii li ëpp ci njabootu sëñ Ibrahima mën nañ ni wala boog ñu ci bari ci ñoom mën nañ ni Cheikh Mahamadul Fadil mooy seen bunt ci Cheikhul Khadim loolu kon day tegtale ni ñetti cosaan wala ñetti wos yu dëgër yi nga xam ne séq na ci diggante bi ba war a mënal jataay bi ak lu mel ne moom lii lépp nag juñoo naa ko sànq ci gannaaw boo demee duggoo ci yenn kër sëñ Ibrahima da nga fekk lu koy firndeel ba lu koy màndargal waaye nag buñ ko dee wax ak fàttali day tekki rek solo si nga xam ne jataay bi am na ko ak initiative bi nga xam ne daayiratu ahfaadu Cheikh Mamadou Fadel taxawal nañ ko mooy lu am solo ndax bis yu mel nii bari na lool lu muy dundal ci ak bokk waaye bari na tamit lu muy dundal ci diine def ko ci ak jokk ak mbokk loo xam ne mën naa am jamono toll na foo xam ne war nañoo seet lu ñu mën a jëfandikoo ci jumtukaay yu jamono teg ngir mën a doxal suñu xiyam yooyu ak suñu baax yooyu ñu doon dund. kon ba bis bii mën nañu mën naa bokk ci li muy màndargaay mooy bisub jéggal bisub maanaam laltaay laay wax sax laltaay ci jébbal ay leng ci diggante askan wi wala ci diggante njaboot gi rawatina génération bii nga xam ne nii ñoo war a jël raay ba ëllëg ngir war koo sàmm ngir mën a sàmm ndono li séq waaye mën a sàmm tamit li nga xam ne mooy masuuliya bi nga xam ne suñu borom doxal ko ci diggante ñaari famille yi wala ci diggante ñaari njaboot yi te ñu war koo sàmm. kon ci tënk rek lii mooy li nga xam ne moom la ñu nañ ko yëkkati mu jëm ci biir ànd wala jëflante bi am ci diggante njabootu Cheikh Amadou Fadil ak njabootu Serigne Ibrahima Ndiaye muy loo xam ne tamit dañ ko daa faral di waxee ci bari jëmmi Serigne Fallou lim seq njabootu Cheikh Amadou Fadil burutoon ak mbokk ci deret burutoon sax Cheikh Amadou Khadim mi seq amee la ñeen njukkal ak maanaam delloo teraanga joo xam ne fu ñu leen mënoon a fekk tey buñ dëkkoon siin it njaboot gi war nañ ko amee nañ ko seen biir loolee moom la ñu dund di ko dundal te lii itam bokk ci li nga xam ne da koy gàttal di ko jàppale kon ci turu njaboot googu yi ñu ngi delloo cant ak ngërëm ci mboolem njabootu Cheikh Amadou Fadil rawatina kilifa yu mag yi nga xam ne ñoo jiite jataay bi waaye rawatina daayira bi nga xam ne moo def initiative bi kon ci turu daayiratu ahfaadu Cheikh Ibrahima Ndiaye ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñi ñoo toogee jataayam ñi ngi yëkkate kàddu cant yooyu waaye nag duñ ko teg mukk na ci sëntuñ mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ji mbokki laqarab ni ñu ko waxee woon sànq ci ñi bokkal maam maaram wala ñi bokkal sëñ Busoobe ak ñi nga xam ne ñoo bokkal Cheikhul Khadim yëpp waaye li ñu tëjee rek mooy la borom xam-xam ba waxoon rek ba muy joxe misaal ca picc ma ñëwoon fekk Seydina Souleymane di atte mu seex cal sa sàll wa aw am nu mu tuddati jaraat mooy am njéeréer sànni ko nii lii sama addiya ni ko waaye bu mu la yéem ndax addiya moom ki koy joxe lañu xool na mu toll ca moom waaye du kuñ koy jox ndax law kaana yu'ta ala al insani qiimatuhu la kaana qiimatuka dunya wa ma fiha wa salaamu aleykum wa rahmatullah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ni ma déggee waxtaan wi Sëriñ Ibrahima Ndiaye moom Baye Sëriñ Ndiaye moo fi toogaayu Sëriñ Mbay Ndiaye mi xalifa kër Sëriñ Ibrahima Ndiaye kon Cheikh Mouhamadul Xabbaan mi ngi ànd ak ay rakkam Sëriñ Alaaji Sëriñ Takko ak Sëriñ Ahmadou al Badawiyu ak seenu njaboot ak seeni bokki bopp ñu àndandoo ñëw fii seet si leen ñi ngi leen di nuyu gën jaa teddi nuyoo gën jaa rafeti nuyoo gën jaa kaweeb nuyoo di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne bii ñoom lañ fi fekk ci wàllu bu ñuy féete ak fan fu ñu mën a féete
di sant bu baax di gërëm ci turu seeni kilifa di ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak njabootu sëriñ Touba gi yëpp ak ñun taalibe yëpp waaye di beral ak ñaan suñu kilifa ak bopp Cheikh Abul Baraka suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak jëwrinam Cheikh Mouhamadul Basir ak seeni rak sëriñ Xabbaan nag mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdoul Fatah mi nga xamante ne bi moo yor baatu ko Cheikh Mouhamadul Fadal ak rakkam Cheikh Mouhamadul Mourtada ñi nga xamante ne bi ñoom la bokkal liggéey bi di sant bu baax di gërëm ci tertu bi ngeen ñu tertu ak teraanga ju rëy ji ngeen ñu defal di leen yëgal ne rek sëriñ Xabbaan ak rakkam alaaj sëriñ Takko ak sëriñ Ahmad ak seeni doom ci njiitul Baye Ndam Fall mi nga xamante ne bii mooy jiite daayiratu Afat Cheikh Modou Fadal ak sëriñ Cheikh Abdoul Karim mooy sëriñ Cheikh Colle yàlla dafa dogal mu génn ñoom ñëpp ñoo ngi feddali seenu kóllëre ak seenu cant ak seen ngërëm ci leen yëgal ne rek xamoon Cheikh Modou Fadal yaatu gum yaatu woon ak tabe gum tabe woon ci darajaam ak mbaaxam ba àndoon ak ñëpp moo taxoon ñuy feddali rek kóllëre yooyee mu amante woon ak Serigne Birahim Ndiaye bërki démb ay fan yu néew ci ginnaaw ñoo ngi woon kër Serigne Ousmane Bousso bi ñu fi jógee woon ñoo ngi kër Serigne Modou Diop Paxa tey jii ñoo ngi kër Serigne Birahim Ndiaye liñ ci jublu rek mooy feddali kóllëre ak fàttali ñi nga xamante ne boo xamoon nañ tam te xaw a fàtte ak jàngal ñi nga xamante ne xamuñu woon ci diggante mag ñi ànd bu rafet bi ñu àndoon su ko defee ñi mal na man ñëpp man cee xame ndax sëriñ Fallou bu sa Tamba waxtaanam tabarfakalla masha Allah waaye sëriñ Fallou Ndiaye miit xamal nañu ci sëriñ Birahim loo xamante ne bii ñun ñi nga xamante ne ñooy dongay sëriñ bi te amoon yéene def lii ñu def gën nañoo sawaraat bi ñu egsee ndax xam nañ ci xam-xam boo xamante ne bii bokkutoo nag xam-xam ba taxoon ñu ànd ak suñuy kilifa di def lii kon yaakaar naa ne li jàngkat yi di wax nañ diw jam na jub ga waaye yaakaar naa ne wax dëgg yàlla fi ñu jam baax na ndax feddali rek lañ ci jublu ak yëgal leen ne la Serigne Birahim ak Baye Serigne Ndiaye Guédé ak Serigne Aliou ak seeni rak lu ñu seqoon ak Cheikh Modou Fadal la rek tey jii la gën a yees tey la gën a bees tey la gën a rafet ci suñu diggante ak yéen kenn ku ne xam na ne ndaje mi moo demee noonu waaye ñun comme ni ko sëñ Fallou Ndiaye waxee léegi am nañ ay xalaaxa yu rafet ci suñu diggante yoo xam te ne sëñ Modou Ndiaye léegi nii rek bi nuyoo la naan ma foo nekk ndax dama laa gëj a gis nga xam ne ñun suñuy diggante wax dëgg yàlla mag ña defoon nañ lañ war a def lépp waaye ñun ñoo ngi góorgóorlu ci suñuy diggante ci mu rafet rawatina suñu kilifay bopp yi ñu ko sëñ Fallou waxe léegi njabootu sëñ Birahim ñu ci bari dañ leen a séddale ci kër Cheikh Modou Fadal mën naa leen didal sëñ diw ñu ngi ko booleeg sëñ diw ñu ngi ko booleeg sëñ diw waaye loolu du ko jar buñ nee rek la ëpp ci ñoom ci kër Cheikh Modou Fadal la ñu féete loolu rek day doy sëkk mu rafet lool rawatina nag li ñu seq ak suñu kilifa bopp gi mooy Cheikh Abul Baraka ndax lii ñu def suñu kilifa yi nga xamante ne bii ñoo jiitu ñu topp ci seen ginnaaw jiital sëriñ Ahmadou kontaante guñ ci am ak mbégte muñ ci am mu ko raw fuufu lañ ci am ñoom ndax dañuy bëgg ngeen xam ne la fi sëñ Birahim bàyyi woon Cheikh Modou Fadal bàyyi ko fi loolu rek mooy dox ba léegi doonte yitte yi bari na kenn ku nekk boo xëyee wuti fenn waaye bëgg-bëgg bi benn la rek muy bëgg Serigne Touba te di ko liggéeyal ànd ak say bokk ñu leen xamal ne ci ndigalul suñuy kilifa ak suñu njiit li nga xamante ne bi moo jiite Ahfad Cheikh Modou Fadal góor ak jigéen ndax Ahfad Cheikh Modou Fadal ñëpp ñëw nañ wala boog ñu ci ëpp ñëw nañ ñu ngi nii toog soxna yi ña nga nee toog ñoom ñëpp mën nañ leen a lim ci njiitul sëñ soxna jëtum sëñ Alaaji Baara waaye du jar lim bi du ko jar liñ leen bëgg a xamal daal mooy li ñu taxoon a jóg gis nañ ko fi wax dëgg yàlla
ñu ngi ñaan ànd bi gën a yàgg te gën a rafet lañ waxoon barki démb kër sëriñ Afee ñang rek la ñuy waxaat ak bokk dañ koy bokk moo tax ñu bokk ak yéen lii ñu bokk fa suñ ko yénnee tàgg xàjjalew mukk ñaanuñu ko yàlla bu ngeen ñu gisee bu ngeen ñu gisul daal lenn lañ bëgg mooy jaami yàlla yu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm Serigne Touba te di ko liggéeyal te fas yéene ko teg ci ndigal fa suñu yéenee génn loolu benn yoon duñ xeeb kenn nag duñ xeeb kenn te xeebluwuñu kenn nit te waaye bëgguñ ko ñu xeeb dit nag bu ñu sañoon dañuy ànd ci dëgg te yàlla rek tax waxoon naa ko barki démb képp koo xeeb ngir sa bopp mu bàyyeela ak sa bopp jàpp ci boppam koo xeeb ngir sa bopp mu bàyyeela ak sa bopp te jàpp ci boppam ak lu mu néew néew ndax daraja ak oto bu rafet ak mbub mu rafet ak kër gu rafet jër su jaay ndax lépp da nga ko fi bàyyi te indaale wu fi woon dara te ki la ko jox waxtu inama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun rek nga am oto bu rafet kun nga am kër gu rafet kun nga am mbub mu rafet waaye kun nga ñàkk kon bàyyi na diggante ñàkk ak am dafa jege lool waaye ñàkk ak am dafa jege lool waaye ñàkk ak amit jege lool am ak ñàkk jege lool kon ñuy bàyyi loolu xel ki xam ne kii maye mooy xañe kon waxtu ñu mayee buñ gis suñ bopp ci suñu morom ndax daraja mënut a tax nga gën kenn mbubb mu rafet it mënut a tax nga gën kenn ñàkk ko it mënut a tax kenn gën la ndax gëneel ci yàlla la nekk kon ànd bi rafet na lool yàlla na gën a rafet ñoo ngi leen di yëgal ne takkaayuwaat nañ laxasuwaayat nañ gën nañoo am suñu dëgëral suñu pas-pas ci ànd ak ñëpp ci liggéeyu Serigne Touba bi rawatina ci bundu kër Cheikh Mouhamadoul Fadal lépp lu xew ci yéen na ko njaboot gi yëg insha allahu rabbi da ngeen xam ne la mag ña bokkoon ñun gone yi bokk nañ ko ak yéen te suñuy kilifa bokk nañ ko ak seeni kilifa kon ñun bokk nañ ko ak yéen te fas yéene ko rafetal fu ñu toll ñoo ngi jégalu ko kàddu gi ndax sëriñ bi ñuy wax loo moo ñu gën a rafet kàddu waaye wax ji it wax dëgg yàlla daf ñoo bett ba xamuñu fan la ñuy jaar dañuy jàpp fii rek boole ñoo ngi jégalu ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. barke sëriñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant Cheikh Mouhamadoul Fadil mi moom jataay bi ci doon na leen dara xanaa di wax rek mbaam moom bari jamar du ko tee yenuy gaax waaye su ma jëlee micro bi di wax ndigal rek moo tax xaw ma lu may wax mënumaa wax te waruma fee wax ndax kilifa gi toog waaye nag gannaaw nun danoo joxe woon sunu bopp te ba ñuy joxe sunu bopp amul du noonu fu ñu ko yemalee boo nu digalee nu def boo nu teree nu bàyyi limité wuñ ko woon kon bu ndigal jotee faaw dañuy jéem rek jotaay bi xam naa du neex a waxee waaye man damay jàpp ne bu ma juumee rek xam naa sëñ bi damay dimbale tànnal ma ca la mu ca war a tànn la ca des mu ñi ci des séddoo ko rek fu mu ca yem mu baax noo ngi sant kon bu baax a baax sëriñ bi nag ñi gisee wax léegi sëriñ Xaadim la joxoon kàddu mu wax kenn ku ne xam ne li mu wax it doy na sëkk ci ñu tëjëkoon ko jataay bi waaye yéene sëriñ Xaban ju rafet ji mu wax xëy na nu man di ñàkk solo it bëgg nañ Sëriñ Tuubaa gëm nañ Seex Fallu kon bu nu waxee dégg ko xëy na loolu la jubul kon waaye du ci noonu li nga Sëriñ Fallu bu sa wax doy na ab yóbbal ci jataay bi ndax loolu mooy li ñu yëkkati woon waraloon jataay bi sëriñ bi doon wax ci turu waa kër Sëriñ Birahim tam mottali na ko wax dëgg yàlla moom boo xam ji am na ci lu bari lu daw sama yaram loo xam ne man jànge naa ci gën naa cee xam it kenn mooy sëñ Birahim xamoon naa ne mag mu baax la mbokk la waaye fi mu jaar ba bokki fee leer nañ ñi tey la door leer ci man noonu leere donc ci sant yàlla bu baax kon dafa mel ne lu jombewut lu mel nii am alhamdulilah yàlla neen yàlla may fa ni guddi ànd ak wér
àggale yéene sëñ Ibrahima ci barab bi ak ci mboolem njaboot gi barkeb sëñ Fallu. xam naa mu mel ni tamit jataay moom la cay am solo rek mooy la nga fay déggee nga taataan ca mën ko yóbbu jariñoo ko mooy waral jataay yi dañ fi dégg ci jotal ak ci xam-xam doy na sëkk nañ ko jàpp bu baax te parce que yéene jariñoo di ñaan teewaat ko ay yoon yoo xam ne danañ ko mën di yóbbuloo ba booba. li sëñ Xaadim wax nga xam ne mel na ne kàddu gu muy faral di wax la waxoon na ko keroog kër sëriñ Modou Mamoun Niang te kër sëriñ Maam sëñ Afe waxaat ko tey fii muy lu wax xew ci digg ak biirug bokk mag ñi dañuy wax ne ak bokk yàllaa koy def waaye da cee boole war a ànd waaye mën a ànd nag ñu seq bokk gu ñee fexe mën koo def kon dafa mel ne njabootu sëriñ Ibrahima gi ak njabootu sëriñ Falilou gi leen yàlla boole xam nañ ko ci bokk boole na leen ci ñu war a ànd waaye nag nit ñi def ba ànd ñoom ñoo ko dox sëriñ Fallou ak sëriñ Ibrahima dox nañ ko waaye ba ñu demee bàyyi sëriñ Ndiaye taxawal na ko ba suuxati ba àggale ko foo xam ne sori na sëriñ Aliou noonu sëriñ Mbacke Ndiaye ak ba ci sëriñ Babacar mi nga xam ne sëriñ Mbaye moo fi nekk waaye mel na ne loolu tamit jeexatal na ci mboolem jotaay gi ndax ñi ci jaxasool ñëpp xàmmeewuñu ci doxinu kee ak doxinu ke dafa mel ne wenn doxin wi rek lañ xam ci ñoom muy baax ak bëgg lu baax ak it xam naa jaarale leen fañ leen war a jaarale toqi leen ci ba loolu lagg ci ñoom fekkoon nag mu doon lu ñu indaale kon yàlla na yàlla doolee saxal loolu diggante sëriñ Fallou ak sëriñ Ibrahima nag xamuñu ci lu bari waaye loolu leen boole ak ni ñu àndee faaw noonu rek lañ mën a mel ñoo xam ne ñoo bokk yaroo ci kanam kërub sëriñ Touba noonu rek lañ mën a mel kon bu ñu baaxee njaboot gi baax jombewut wërta jaaxal kenn itam waaye nan ñaan yàlla nag ba loolee ñu jëmbatoon na gën di sax di gën di màgg ba faaw bu ko defee nañ ci bàyyi xel bu baax sëriñ Xaban noo ngi sant bu baax Mbakke waaye noo ngi lay xamal ne itam yëg nañ ci biir bokk yi ne amul kenn koo xam ne kii bokkee nga fenn ku jege sëñ Fallu te ñëw ci jotaay bi waa kër sëñ Afi Bousso waa kër sëñ Ibrahima ak waa kër képp koo xam ne kii bokk nga waa kër sëñ Abdul Xaadir ñëpp ñëw nañ waa Mbàkke defe naa ne fenn fu ne kër gu mag gu ne nit jóge na fa ba ci seex yi ñëpp teew si ngir xam nañ ne sëriñ Ibrahima mbokk la seex la kon yaari wàll yi mu am yëpp ña fare ca loola ñëw nañ jàpp ci mbir mi kon nag yàlla na yàlla fay ñëpp dolli tawfeex jotaay bi Mbàkke amunu daal lu mën a wax noo ngi sant sëñ Abdul Muhayminu mi nga xam ne bu ñu waxee sëñ Ibrahima moom tuddaale nañ ko ci biir te mel na ne moom dong bu ñu tuddee bis bi sëñ Fallu sëñ Abdul Muhayminu bu ñëwoon doy na kon ñëpp bokk ci sëñ Fallu moo nañu bay ñëw te ab teewaayam doy na ndax bu teewee day teewaaleel ñëpp te waajuram woowee am na lu ci sëriñ Fallu lu waxoon loo xam ne doyoon na sëkk doon naa ko wax fa démb rek loo xam ne man ba ma ko déggee daf maa neex loolu loo xam ne dama koy waxtaane su Cheikh Moutada nga xam ne mag dafa ma wax ne dafa am bis mu ñëw ci sëriñ Fallu toog maanaam bi ñu annoncé sëñ bi ne sëriñ Moutalla mi ngi ñëw fekk mu toog ci piliyaan bi dafa dal ne roseet tànkam ci dàll yi mu soloon toog bi sëñ Moutalla ñëwee ba mu maslaak moom ba muy dem mu ne gunge leen ko am koo xam ne kii nag ki ma ko doon nettali nee na man damaa jógut damaa toog ci jotaay ba nee na bi sëriñ Moutalla jógee sëriñ Fallu da koy xool di ko xool ba séenatu ko mu dal ne cey ak a baax jikko baax jikko nag man dama ciy gisee ne baax jikko ak rafet jikko am na leen wutale tuuti ndax rafet jikko da nga mer da nga bàyyi waaye baax jikko nag dara du naqari lu naqari yàlla te loolu sëñ Moutalla foofu la nekkoon kon sëriñ Abdul Muhammad yow itam noo ngi lay sant baax di la gërëm waaye li ñu jaarale ci cant jëm ci kër sëñ Ibrahima yëpp kon sëriñ bi neen teg na ko ci sa loxo nga tegal na ko ci loxol njaboot gi kon sëñ moo doog yéen ñi nga xam ne sëñ Ibrahima noo ngi lay yóbbante cant ci sëñ Bay di leen cant mbooloom njabootu sëñ Ibrahima ne la xam ne njabootu sëriñ Fallu gi daggiwaat ngeen leen sëñ Ibrahima noo ngi lay yëgante cant ci sëñ Bay cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yem ndax wax dëgg yàlla bis bi nii ngeen ko tollal moo doon ngeen ko ne bañ a tollal te du tee ñu xam ne neex na leen ñor na leen waaye lii fi lañ mën a yem baas bii rek li ngeen ci ñàkk ak ni ngeen ko defal ci yooyu ak li ci ba aju yëpp doy na sëkk yàlla na leen yàlla fay yàlla may leen fan ñu gudd yu ànd ak wér sëñ Bay nekk noonu ko ñaan jotaay bi yàlla na yàgg ñëpp am jàmm am salaam ak xewal waaw te itam ñu sàkku itam ngeen ñaanal nu sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Abdoul Fadal ak njabootu Serigne Fallou gépp ak njabootu borom Tuubaa gépp ndax biir nañu ne seeni làmmiñ am na barke kon nag ñaanal leen Serigne Abo ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nu fi yebal ba ci Serigne Xabaan mi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Serigne Ahmadou mi nga xam ne Serigne bee ko doyloo ba teg liggéey bi ci loxoom Serigne Abo moo yëkkati liggéey bi teg ci loxol Serigne Abdoul Fatah Serigne Fatah jox leen ko ak Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy kilifa ak ba Serigne Moutalla ba ci ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ñu nekk seen waroon kon na ngeen ñaanal ñëpp yaay may leen jàmm may leen gudd fan may leen wér di sàkku it ngeen ñaan tam ci liñ doon wax ñu ne ëpp na mbiri di xew nañ ñaan mu dakk magalu sëñ Fallu gii bu ko dara yàq man dama ne woon ñetti dongoy tarbiya yu jóge ci daara ji képp bu ñu leen sasoon wéra digg ñu faj ko kon nag sëñ Ibrahima moo ne wéra digg tëwu ko kat ñaan leen mu faj ñaan leen ci kat ñaan dong la ku ngànnaay jullit ñaan dong la te ñaan dafa jot kon ñaan leen lépp dañ ndax kat am na loolu bu amee àdduna tukki
kon nag ñaan leen sëñ Xabaan kon dimbale nu dimbale sëñ Ibrahima doon defal sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam. ci wàllu xam-xam. ak ñaq. ak ñaq. da koo séddale Baye Sëñ Ndiaye. ne da koo séddale Baye Sëñ Ndiaye. Aliou Ndiaye ak sëñ Aliou Ndiaye. ci sëñ Mbàkke la sëñ mu tàmbale woon. sëñ Mbàkke la sëñ mu tàmbale woon. di ko jiitaloo. di ko jiitaloo. bu dee ci liggéey bi. sëñ Aliou sëñ Modou nga ne. sëñ Aliou sëñ Modou nga ne. kenn du ko mën ci tool yi. kenn du ko mën ci tool yi. kon nag sëñ Abba kon ñu maam ne kon waaleykum salaam wa rahmatullah ba ki ñaanal kon rek fii taw fexe. amiin jërëjëf Mbacke. masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu